collègue bi wax léegi nee na gisaguñu acceptation démission wala gouvernement boo xam ne wax na communiqué ndax ñun kayit gi ñu liir xooluñu ko gisuñu ko xamuñu luñ ko bindee. beneen bi mooy monsieur le président tout à l'heure toujours dama lay citer yow yaa wax ne jot nañ démission président Macky Sall jot nañ démission premier ministre Ousmane Sonko suspension ba tey lu ngeen bëgg rek ma wax leen suspension beneen ministre bi waaye yow président mi nga xam ne yaay suñu kilifa tey nekk magum jataay bi yow yaa wax ne je prends acte de ces démissions et de ces suspensions daal di installé man mii ak ñeneen ñaataango yi ma nekkaloon waaye léegi ñun loolu nag président tant que gisuñu ko ci démission bii nga xamante ni mooy démission El Malick Ndiaye wala gouvernement bi def un communiqué officiel bind la yow mii këyit parce que l'administration est écrite je pense que on ne doit pas valablement délibérer bu fekkee ci yoon rek lañ ko teg te dégguñu doole jël di nga xam ne mooy dëgg dem ci kawam je vous remercie. Malick Ndiaye est élu député à partir de la proclamation définitive des résultats par le Conseil constitutionnel. C'est incontestable, au même titre que Macky Sall qui a présenté sa démission. Monsieur Malick Ndiaye vient par le canal du président du groupe parlementaire présenter sa lettre de démission. Non seulement le président a fait lecture de cette démission, mais la parole officielle incarnée par le président de séance à raison de son âge vient de confirmer que cette démission existe. Est-ce que vous avez vu un communiqué de l'Assemblée nationale qui a donné acte au président Macky Sall de sa démission? Et pourtant, vous qui prenez la parole, vous parlez en tant que suppléant. Raison pour laquelle vous avez parlé en tant que suppléant. Raison pour laquelle je demande, Monsieur le Président, après l'ouverture du scrutin, de passer automatiquement au vote. Je vous remercie. mu ngi noonu mu nekkoon maître Tall mi nga xamante ne nag moom